waaleykum salaam ni ki wax dafay laaj nag nit ki faatu bàyyi fi xalam alal jox na jafa araam ndax jabaram dañ koy doon waaw bu fekkee moo ko moom day nam ko doon fàggoo ci liggéey ba araam rek boobaay bokkam nañ koy doon buñ ko doon lew nañ jëfandikoo ko amma fekkee du ko mumul nag da koo sàccee ci àll du sangam ja accident ci farfaatu boobaa dañ koy dellu si borom kenn du ko miraas wala taala axam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf suñu ma ngoone waaw nit ki bépp barab boo xam ne fa la dëkk mbaa fu mu dëkkut te am fa soxna ci mu jot a wéetal yoo xam ne jot nañoo gisee te moo ko yor ba léegi barab boobu dëkkam lañ koy jàppe buy tukki di fa romb li fi mu ngi ci trottoir dëkk booba rek barab booba rek du wàññi julli day matal bu ko génnee rek day matal day wàññi comme ni nga waxee ki jógee Dakar jëm Ndar te fekk Louga la dëkk kooku mën day wàññi julli gi waaye julli goo xam ne mi ngi ko fekk ci biir Louga moom mu wëkk faa julli faaw daf koy matal waaye bu génne buy génn Louga rek soo ko bëgg tàmbali julli faa da koy wàññi moom waaye dëkk bi nga dëkk daal doo fa wàññi julli mu ko moom dëkk bi nga dëkk mbaa dëkk bi nga xam am nga soxna soo xam jot ngeen a gisee ñaar wala taala axam bi sawaab. salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu góor a kii day tukki boo xam ne tukki wàññi la muy jullit daa yéenee wàññi waaye mu seet see jéem nañ ci rakkam ñetteel boobaa dafa war a toog bu fekkee taaye woon na ci taaye ñaareel ji fekkee taaye woon na ci taaye ñaareel ji day toog rek daal di sëlmal bu sëlmalee si jot baax na dafa daal dolli bu fekkee nag jotoon na taaye ñaareel day toog daal di taaye sëlmal daal di soog a sujjóot baax de salaam fekkee bi dugg ci julli gi dafa yéenee julli ñaar rakke ngir wàññi yàlla def ci biir rakkam ñetteel bi yëggu ko sax daf mais da ko cee dool ci njumte boobaa moo ko doon julli gun wàññi wut dolli bi rakk ci njumte rek dem da nga sujjóot baax de salaam wax na ne fekkee moo ko tay nag dolli rakkam ñetteel bi ci lu dul mu soppi yéeneem boobaa julli gi day yàqu masalan tey ki xay day julli yéenee wàññi ci biir julli gi ci la am yéene am ci dëkk bi ñeenti fan boobaa mëntut a wàññi kon mën naa soppi yéeneem rek yéene julli itmaam waaye fekkee na dafa julli ñetteelu rakka ci lu jub benn yéene bu ko dab te tay ko julli gi day yàqu fekkee ci kaw ñoom ta di sur ba'da salaam wala taala ahlam rahmatullah bokk ma dafay laaj nag ne ndax nit sañ naa Allah ma ku ko sàcc day faatu déedéet lu ëpp naa def ndax lislaam lam santaane sàcc du ray ko dagg loxo ba la santaane te dagg loxo bay du sàcc bu ne lañuy dagg loxo bi doyut lu mu sàcc damay war dagg loxo bi doyut lu mu sàcc damay war dagg loxo bi déedéet am na koo xam ne sañu dagg loxo am na nu muy sàcc ki ñu war dagg loxo bi am na nu muy sàcc di si dagg loxo bi ki ñu war dagg loxo bi tam sàcc nu ñu war dagg loxo bi am na lu mu sàcc loxo ak gut fu ñu war a mën a daggee loxo bi kon yëpp lu islam da ko prévoir da ko teg waaye ab jul te yaakaar naa xanaa kay am man sax def loo xam ku ko sàcc faatu te ma war naa mën a man moom def loo xam ku ko sàcc ku ko jéem a sàcc du sotti doo mën a yóbbu na ngay jël wala boog saxel sax dem ci dañ koy sàcc xanaa wala taala alam bi waaleykum salaam mbokk mi dafay laaj ne ndax xutba wala nekk ma def ci wolof wala arab rek lay doon loolu day wax na ci wax ba tàyyi waaye ànd ak li xew fi jamono toll nii day may naa jàpp ne ñaar yëpp a dagal insha allahu taala ki jàpp de xutba ci arab baax na ki jàpp ne dafa xutba ci làkk bu nii ma dégg ba tey baax na rek tàyyi ci dugg ci yenn détails yi daal wax nañ ci ba tàyyi wallahu taala ahlam bi sawaab warahmatullah jërëjëf wax na yoo xam ne mi ngi laaj nit koo xam ne dafa bëgg a tabax ci kër baayam ne ko mën ngaa tabax ci côté sàngam waaye nag waxu ko da koo mayam da koo jaayam lan da mën ngaa tabax rek bu góor gi faatoo ba ñuy miraas naka la ñuy miraas ndax dañ koy miraas wala dañ koy bàyyi noonu loolu nag ay erreur yu bari da ciy am da ngay seen nit ku tabax ci kër baayam ñuy miraas ñu ne moom pen bi espace bi moo ginnaaw moo fi tabaxoon kon nangam déedéet yooyu yëpp naa def bala ngay tabax ci suuf soo moomut suufu bàyyi suufu si yaay suufu mag suufu rek teg ko ci conditions yi leer dala ko jaayam dala may liyam dégg nga ci noonu fa tabaxee daal moom ko tabaxee dañ ko wax ne baayam la tabaxalal bâtiment sax nag bàyyi faat ñu koy miraas ñu ne moo ko fi defoon te boo ko bàyyi baa tax mu def ko fa yooyu daa war a leer bu loolu leerul nag ëpp naa ku tabax suufu jàmbur lañ koy jàppe rek ku tabax ci suufu jàmbur lañ koy jàppe bu ñu miraas kenn du ko féetle du ko moom wala taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ki wax dafay laaj nag fekkoon néew bu faatu noonu rek ndax julli wala du julli xamuñ ko ndax am nañ droit jullee ko waaw loolu nag mi aju ci zuruf ak maanaam situation yi ñu ko fekkee rek dana notal seen jortu dara xam bu doon ci yenn suñu dig-digal yi moom la gën a noonu la ba doon mooy julli la dañ koy jullee mi ngi noonu moo tax kon daal loolu moom du neex a tontu nii ndax mi ngi aju ci barab am na bu doon suñu dig-digal yi moom lii ñu wër noonu foofu fekk nit ku faatu rek la gën a ñor mooy jàppale xale bu doon ci julli la am na yenn barab yoo xam ne dafay gën a ci xale bu doon foofu fekk ku faatu ne leneen la waaw mi ngoog waaye nag la gën a not ci njort rek la ñuy notal waaye ñu koy baasi ci xeet bi mu doon moom col gi nga ko fekk mu soloo ko
diggante bi mu faatoo dëkk yu mu gën a jegeek yëpp dañ ko ciy xool lu mu ñu gën a jox ci maanaam ñu jàppe ko loola wala taala alam bi sawaab